kon buntu boobu di xarful haa jeex na muy alonku kon nag dafay jël buntu bi nga xam ne mooy xarful xaa mu ne buntu bi nag xarful xaa yi mooy xarful xaa bokkut ak xaaf moo tax mu ne xarful xaa xaa mooy xaram dell lañ koy wax almuhjamati gadaguñ tomb ci kaw su fa tomb gi nekkutoon xarful haa lay tudd kon buñ ko tombee ca kaw la muy tegtale mooy xarful xaa moo tax mu ne bunt bi xarful xaa yi mooy xarful xaa yi almuhjamati xaa gi nga xamee dañ koo tomb benn tomb ci kaw mu tudd xaa mais buñ ko tombutoon rek leneen lay tudd allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad alxabiir mooy aji am ja xam-xam wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram wa sama bi ak saabaam yépp maa taslimin ànd ko sëlmal goo xamee ne jëdiir aji yeyoo la ko bihi moom yonent bi wakkul yàlla nga doolee nekkal yow yàlla lii ñeel ma bi jaayi ci darja yonent bi fii daare ni adduna ak alaxira xaafiran doon ku may jéggal wa walliyan doon kuy méngoo suma mbir ci biir ak ci biti wa nasiran doon ku may dimbali di ma taxu ci biir ak ci biti ba tey kon wuute nag yeneen buntee ñu romb nga xam ne bu jëlee xaraf wa ne xarfu nangam dafay indi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina sallu alayhi wa sallimu tasliman waaye bii moom dafa mel ni dafa jël bunt bi rek daal di julli ci yonent bi commencé indi turam ya waaye bunt yee ñu romb yëpp moom du ko daan def noonu daraan indi aaya jey waral ne yàlla santaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee moom it mu wane ne mi ngi wuyu santaane gi yàlla waaye bunti bi moom daf ne xarful xaa rek almuhjamati daal ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin alqabir wa ala alihi wa sahbihi ma taslimin bihi jadir wa kun li bi jaay fi daarin xaafiran wa waliyan wa nasir mu ne yow sun borom noo ngi lay ñaan yal na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ca turam ya moo di alxabir daal alxabir min asma'illahi husna ci turu yàlla yi rot ci alquran muy 99 dégg nga yu rot ci alquran yépp kooku bokk na ci turu yàlla yi bu dee yàlla nag mooy kii dëñ kumpa ak bañ kumpa bokkul doomu aadama mooy ku bañ kumpa waaye yàlla dafa dëñ kumpa nekki noonu nga dégg ñaar ñuy waxtaan nga bëgg leen di jege xam lu ñuy wax wala ñuy nekk ci biir néeg bi di waxtaan ngay bëgg a bañ kumpa lu ñuy wax ngir xam ko loolu la ñuy tuddee bañ kumpa bu dee yàlla nag lépp lu waaye di wax rek ma nga fa xam na ko te gis na leen fa ngeen koy waxee fu ñaar nekk moo leen ñetteel fu benn nekk moo leen ñaareel lu waaye di def rek yàlla xabiir la ci xam na ko da ci dañ kumpa boo demee ci saaru mel ni mu jaadilati yonent bi am na ndaw soo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am lu mu koy jàmbat di ko tawat ci mbiri borom këram ñoom ñaar ñi ngi waxtaan wu ndànk sayyidatuna aïsatu radiyallahu anha nee na maa ngi seen pegg te mënumaa dégg lu ñuy wax ndeke yàlla moom dégg na ko daal ne qad sami'a allahu qawla lati tujaadiluka fii zawjiha kon gis nga loolu ndeke yàlla moom nekkutoon ci jotaay bi ñu koy gis ci jëmm ak jëmm ci bët ak bët waaye ndeke yàlla dégg na ko Aysa nee na man dégg ma sax la ñuy wax kon kooku mooy xabiir naka noonu nga danga jàng alquran wala yunabbi'uka mislu xabiirin lépp loo man di gis jàkkaarloo ga bokkut ak déggoon naa loolu la yaaram yi di faral di wéy ne laysal xabru kal ayaan maanaam dégg naa nangam information bi daal dégg naa ko bokkut ak jàkkaarloo naa ak moom yàlla nag moom amut ci mbir yi déggoon naa ko wala dégg naa ko waaye mbir yépp dafa teew ci yàlla mooy gis naa ko rek waaye doo dégg mukk déggoon naa ko wala xamoon naa ko loolu nit a koy def léeg-léeg nit ki dégg ñi xibaar ko nangam mu ne xamoon naa ko wala walaay njortoon naa ko waaye fekk yàlla moom kooku xabiir la ca moom xam na ko kon yonent bi buñ ne xabiir rek mooy ajaam xam-xam ku am xam-xam ci mbir yi te xarañ lool ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xabiir moom loolu rek lay tekk bi dee ci yàlla mooy ki dañ kumpa moom la waxo Sëñ Tuubaa waxo ne ala siri yi gis nga wal xabiiru beneen xabiiru ga mu ne xabiiru wal xabiiru yàlla muy aji dañ kumpa ci xabiiru aji xam la ko kon bu dee ci yonent bi mu ne yow sunu borom yàlla nañu julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji am ja xam-xam mooy koo xamee ne ku yàlla di
yenkiwal ay xam-xam la ku yàlla di solo ay xam-xam la ci yàlla di xibaar ay xam-xam yoo xamee ne kooku mbindee fi kenn xamul ko kooku mooy xabiir ci yonent bi yàlla nga julli ci waa këram ak saxaabaam yépp yow yàlla waaye ànd ak sëlmal goo xamee ne moom yonent bi aji yeeyoo la ko gannaaw bu nga jullee ci waa këram ak saxaabaam yépp na nga sëlmal ci sëlmal goo xamee ne ak julli goo xamee ne ñoom ñëpp yonent bi rek moo ko yeeyoo waaye yàlla na ma doolee nekkal ci dara yaa yonent bi ënd ko àllaaxira doon xaafir ci man mooy ku may jéggal fu ma la mën a tooñee rek moo xam bàkkaar bi nu mën a demee rek nga jéggal ma ëdduna ko àllaaxira waaye itam ëdduna ko àllaaxira na nga doon ku méngoo sama mbir ci biir ak ci biti bul xool sama doxadi bul xool mukk sama tayal bul xool mukk sama ñàkk jaamu yu mel noonu yëpp waaye na ngay méngoo sama mbir ëdduna ko àllaaxira waaye itam nag may dimbale di ma taxawu ci biir ak ci biti fu ma jaaxlee nag ma dimbale lépp lu ma néewle itam nag ma ci dimbale ba ma mën koo am nag may taxu daal ci biir ak ci biti allahuma yow sun boroom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad xaatimi nabiina mooy ki tëj yonent yi beneen yonentu dootul ñëwati mukk ci gannaawam jeex na takk kenn du ñëw ci gannaawam amul kenn ku yàlla di jox xam-xamu nubuwa di ko yónniwaat amaa risaala gi nag boroom xam-xam yi ñu ngi koy jottali waxtu wu ne bu ëdduna di tukki bam soob yàlla waaye xaatimi nabiina baatam nabiyu yàlla di solo nit naan ko taxal mu yónni la ci réewam sàngam wala dëkkab sàngam kooku dong nga beneen yonent du ñëw ci gannaaw yonent bi kon kooku xaatimi nabiina mooy ki tëj yonent yépp wa ala alihi yàlla nga julli ci waa këram ña wa sahbi ak sahabaam ya maa taslimin ànd koog sëlmal goo xam ne tayyibin gu tey la mubaarakin gadu guñ barkeel fii ci moom xasiin waaye doon sëlmal goo xam ne ak julli goo xam ne aji rafet la aji taaru la bu doon ab yére nge ne dañ koy ñaw daami ne ko tabaarakallahu ba mu rafet ñu solal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yow yàlla ñoo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad dafa bokk ca turam ya alquraan ko ko tuddee boo demee ci suuratul ahsaab danga ko ca fekk maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulillahi wa xaatimi nabiina wa kaana lahu bi kulli shay'in aliman kon tur la woo xamee ne yàlla moo ko ko tuddee mooy xaatama nabiina yonent bi daal falaa nabiya ba'dahu beneen yonentu dooru ñëwti ci gannaawam wa kaana lahu bi kulli shay'in aliman laa yaxfa alayhi shay'un min amri ibaadi yàlla nee ne mbiri jaamam ñi dara nëbbuur ko ci dara umpuur ko ci lépp niñ koy gis di ko xam kon nag yonent bi mooy xaatimi nabiina kon nag jaadu woon na rek fuñ gis nga ne dangay woote ak yonentu wala lu jëm ci wàllu googu rek ñu fexe ba sàkkal la pexe ndax yàlla nee ne wala ki rasulullahi wa xaatimi nabiina waaye na nga julli ci waa këram ak saabaam yépp julli gu ànd ko sëlmal waaye mu ne julli gi na doon julli gu teey lu teey boo ko déggee muy luy gilli di bonni amee xeeti gëtt gu neex waaye mu ne julli goo xam ne gu ñuy barkeel la waaye teey geeg barkeel gi yépp na nga ko def ci yonent bi waaye na doon julli gu rafet mook sëlmal ga bu doon ab yére daal nga ne yére bi ka ko sol xeeti gëtt yi gën a neex ci àdduna bi ràngoo na leen parfum woo ko fu mu jaar rek nit ñi topp ko fu mu jaar nit ñi topp ko ngir lam yore te mooy gëtt yu neex ya mu loolu mooy tayyibin mubaarakin fii asin bu rafet la waxtu ni yàlla nag ma bindelee al yawma tey ji bi jaayi ci darjaay yonent bi mi man ma bokk ca jaam ña nga xamee ne an xamta xéewee nga alayhim ñi jaar ci yoonu siraatal mustaqim waxuma nag xayril maxduubi yoonu ña nga sàññ ña alayhim ngeen waral seen jëf yu bon ya ak seen réer ga alayhim ngeen waral seen jàdd yoonu siraatal mustaqim wala daali na waxuma itam woy sànku ña muy nasaraan ya ak yahuud ya ba tey dafiy ràbb alquran ci diggante bi mu ne tey ji daal dama bëgg nga bind ci lawhul mahfuus ci darjaay yonent bi su ko defee ma bokk ci allazina an'amta dégg nga te bañ a bokk ci xayril maxduubi alayhim wala daalina kuréel bu njëkk bi mooy kuréel bu baax bi waaye nag deuxième oto bi baaxut troisième oto bi baaxut xayril maxduubi mooy ñi yàlla sànji ngir seen jëf yu bon ya wala daalin mooy ñu réer ña bay tuumaal Iisaa yàlla wala doomi yàlla yahuud ya mooy xayril maxduub mooy ñu waxoon ne arinaa laa jaaratan dañoo bëgg daan nga woon ci sa yàlla ji yow Muusaa ñoom ñëpp terewut yàlla jëflante nag ñoom rëkk seen digg yi mbugal nañ leen ci wax yu ñaaw yi ñu doon mooye yàlla
moo tax mu ne tey jaraal yàlla nag ma bindal ci darja yonent bi ma bokk ca ña tegee ci yoonu siraatal muttaqin te ñooñu ku nekk xam ne ñi jaar ci yoonu siraatal muttaqin xéewal gu leen yàlla defal la waaw képp ku jaar ci yoonu siraatal muttaqin na nga sant yàlla ihdina siraatal muttaqin moo tax Faatiha boo déggee ñu ne kenn mantu julli ga baax lu rut Faatiha bokku ca Faatiha booy xool li ngay jàng ci yeneen saar yëpp mi ngi ci Faatiha te lenn rek la alquran ñëw di jàngale mu ngi ci Faatiha mooy siraatal mustaqim ñëpp jaar ci yoonu siraatal mustaqim alquran lu muy bëri jub rek lay jàngale moo tax mu ne nang ma boole ci barke bi yonent bi ci ñi nga xam ne yaa leen xëyoo ñu jaar ci yoonu njub waxuma nag yoonu ña nga mere waxuma yoonu itam ñi nga xam ne mooy ña nga sànji xayril maxdoob mooy yoonu ñi yàlla dégg nga mere sànji leen dégg nga yàlla musul ñu ci ñoom ak seen jëf yu bon ya waaye itam daali na moo ñu sànk ñu réer mër ña yàlla ci yàlla musul te mooy ñi nga xamee ne mooy nasaraan ya allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad xaatimil mursaliina mooy ki tëj ña yàlla yónni ñépp moo leen tëj yàlla dootul yónni waat keneen wa ala alihi yàlla nga julli ci waa këram ñépp saabi ak saabaam yépp maa taslimin gu ànd koog sëlmal goo xame ne raiqin aji yéeg la waaye faiqin aji kawe la waaye yes daadu dana dolleeku kulla waxtin ci bépp waxtu wahiinin ak jamono june wa qusani yàlla nag ma jagle bi jaay ci darja yonent bi alasim dara jaam jiraa ji màgg fii daari ne adduna ak alaxira bi maa loo xamee ne laa yebin du feeñ mukk minal karamaati tukkee ko ci ay xarbaax mu ne yow sunu borom yàlla na nga dellu julliwaat ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy xaatimil mursaliina xaatimi nabiyiina dégg nga buñ ko waxee rek tabaarakallaahu kooku mursaliin yi dugg nañ waaye mu ne xaatimil mursaliin da koo nekk doon xaatimi nabiyiina an nabiyu ci baatu arab bi mooy ki yàlla jox xam-xamu nubuwa kooku nag yàlla mën na koo yónni mën na ko bañ a yónni koo dégg ñu ne mursaliina rek kooku ci maanaam nabiyiina la ndax mursaliina boo gis rek nabiyu la mursal boo gis rek nabiyu la waaye nekku na nabiyu boo gis rek mursal la waaye léeg-léeg baat bi dañ ko jëfandikoo fekk ñëpp lañ ci jublu ku yàlla jox xam-xamu nubuwa yónni la ak kim jox xam-xamu nubuwa tu yónniwut la alquran maxnaa boobu la indi xaatimi nabiyiina mooy ñëpp la dugal ci maxnaa boobu waaye bokk nañ turam ne dañ leen di séparer mooy xaatimi nabiyiina mboolem ku yàlla jox xam-xamu nubuwa te yónniwut la ak mboolem koo xamee ne yàlla jox na la xam-xam nubuwa tu yónni la kooku mooy mursaliina ñoom ñëpp ñaari catégorie yi boo leen boolee ñoom ñaar ñëpp yonent yi moo leen tëj keneen dootu ñëw ci gannaawam moo tax yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy kii tëj ñu yàlla yónni ñëpp kenn dootu ñëw ci gannaawam yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam ya julli gu ànd ko sëlmal goo xamee dafay def lu ñuy tuddi raiqin maanaam raiq mooy loo xam ne day yéeg rek nit boo déggee raiqin mooy loo xam ne daal xaalis la dafa sell wicc dara raxut ko day faiqin nga xam ne day kawe di gën di dolleeku rek li muy sell nay gën di dolleeku moo tax mu teg ci yes daadu kullu waxtin wahiinin nga xam ne waxtu wu ne ak jamono ju nekk day dolleeku waaye yàlla na ma jagleel ci darje yonent bu màgg bi ëdduna ko alaaxira loo xam ne xarbaax lay nekk te du feeñ minal karaamaati laa yibin mooy xarbaax yi borom tubaay kenn xamul ko diggam ak boromam dong la Sëriñ Tuubaa lim feeñal ci xarbaax kenn xamul nu mu toll kenn xamul ko ba di ko bind waxuma la ñi di ko bind waaye dañ koo xamul sax ba di ko bind loolu nag mooy bi ma minal karaamaati laa yibin ndax ne ni sama dund gi lépp xarbaax la xarbaax yooyu xamuñ ci lenn lu ci waaye xam amul sunu yenn ci xarbaax yi rek dañ ci xam waaye li ci ëpp ci xarbaaxi borom tubaay kenn xamul ko am na yoo xamee ne diggam ak tubaab yi loon ko waxulul ko kenn nekkul fa woon am mbokkam du ab julit du kenn am na yoo xam ne diggam ak boromam la loolu kenn xamul ko ku du diggante ak borom moo tax nag mu ne gannaaw ba nga julee ci yonent bopp bi xaatimil mursaliina nga julli ci waa këram ak saabaami julli gu ànd ko sëlmal goo xamee ne raiqin aji sell la wicci raiqin tey aji kawe yes daadu góog dana dolleeku kulla waxtin ci bépp waxtu wa yinin ak jamono xusuni yàlla nag ma jaglalee bi jaayi ci darja yonent bi alasim darjaam ji daa ji màgg fii daarin ëdduna ko àllaaxira bi maa ci loo xamee ne bi maa ci ay xarbaax yoo xamee ne bi maa loo xamee ne laa yi bin du feeñ mooy du fës du leer mukk kenn du ko xam
minal karaamaati tukkee ci ay xarbaax maanaam ay xarbaax yoo xam ne kenn du ko xam mu ne yàlla nag ma jegleel nga xam ne kon loolu jegleel la ko yàlla jegleel la ci barke bi yonent bi mooy ëllëg ak àllaaxira yàlla may na ko xarbaax yoo xam ne bu dee xarbaax yi fii ci àdduna mooy waa àdduna xamuñ ko yowal xiyaam yàlla jegleel na ko ay xarbaax yoo xam ne ba tey du feeñ mooy kenn xamul ko kon daa borom Tuubaa nekkul ku ñu xam àdduna waaye nag nekkul ku ñu xam yowal xiyaam waaye nag yowal xiyaam danañ xam ci moom ak lëf rek danañ xam ci moom tuuti rek waaye deesu xam sax léppam yowal xiyaam allahuma yow sun boroom noo ngi lay ñaan li yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang ba mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alxaatam mooy ku yoroon jaaru ba jaaru boo xam ne dañ koo defaree ci xaalis mu daan ko takk ci loxoom nday joram ba ci baaraamam ba gën a ndaw léeg-léeg xadiis yi saxal nañ ne daan na ko def ci baaraamuk càmmooy ba loxob càmmooy ba ca baaraam ba gën a ndaw baaraam bu ñëw ak xinsiir nag jullil ci yonent bopp bi sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad ku mooy alxaatam bokkut ak alxaatim nag firi aji mottali yonente ya xaatam bii jaaram ba la ca namu ba defare woon ca xaalis mu daan ko sol ala ali na nga julli ci waa këram ak son bi ak saabam yépp maa taslimi ànd ko sëlmal goo xamee ne yuqiru dana seddal guy yoonuhum seen bëti xol ya wuyuti bu dana teeyal nu foo suum seen nooy bakkan yépp bi makkar mi ànd koog tedd nga te moo di ànd koog tiraanga waccal ni yàlla nag ma defalee bi jaay ci darja yonent bi habiban ma doon ab soppeem bu wér Maodo doon ku ñu sopp fa yonent bi maamoo nan doon ku ñu wóolu hendak fa yow yàlla wayendoo ak fa yonent bi wa indal mu'minin ak mboolem way gëm ñu góor ñépp wal mu'minaati ak way gëm ñu jigéen ñépp xataa laa uqaasama ba duma xuloonte kenn yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang sunu kilifa turam di muhammad alayhi salaam bokk na turam ya moo di alxaatim yonent bi lam daan sol nag la gën a wér mooy jaaru xaalis waaye nekkutoon wurus bu sukkandikoo wax nañ ne yonent bi am na kum gisoon waaye boo xam ne fa sol jaaru boo xam ne ci wurus lañ ko defaree boo ko bu waa ji ñëw mu ne ko noccal jaaru bi nga sànni ko na ko yaxmidu ahadukum ila jamratin min naarin fa yaj'aluha fi yadihi tax dana tey kenn ci yéen ba seen safara tàbbi ci dugal ci sa bopp wala mu jël loxoom tëral ko ca solo mooy déedéet ko nag képp kuy sol jaaru wurus ay baaraamam ci ay yoxoom xam ne mu ngi mel ni ku seen safara dem ba yegg dugg fa loolu kenn ci yéen du ko tay di ko def kon yaxmidu ahadukum ila jamratin min naarin fa yaj'aluha fi yadihi kenn ci yéen du seen safara ba yegg fa jël ay baaraamam loxoom tabarakallahu di ko dugal ci biir safara kon da koo bëgg a wax ne ko rek li nga takk baaxut waa safara ñoo koy takk demee ci ku mel ni Ali ibn Abi Talib yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaa yalbasu xaatimahu fi yaminihi na sol jaaru buñ defaree ci xaalis waaye nag ci ndey jorom la ko daan sol ndey jorom la ko daan sol ni baaraam bi nga xamee ne mooy baaraam ekk bi baaraam bi ci topp loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ali nee na foofu loolu la ko daan sol moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daal li gën a wér mooy fam daan sol jaara ba mooy baaraam bi gën a ndaw ci baaraam yi la daan takk jaar yi am ñu ne baaraam ba ca topp la ko daan takk daal daan na ko takk ci ndey jooram itam jaaru boo xam ne ci xaalis lañ ko defaree woon ay defarewuñ ko ci wurus demee ci Anas radiyallahu wax na ne yonent bi na jaaru bum yoroon war a doon ci jaaru bi ñetti wàll la su defee genn wàll gi mu bind ci Muhammad genn wàll gi mu bind ci Rasul genn wàll gi mu bind ci Allahu Ibn Hajar ba tey dëggal na loolu nee na yonent bi amoon na boo xam ne ñetti wàll la benn bi da ciy bind Rasul benn mu bind ci barakallahu Muhammad benn bi mu bind ci lu ñuy tuddee Allahu te jaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci bindoon nag ci xaalis lañ ko defaree woon daal wàll gu njëkk gi bindoon turam wu sell wi wu màgg wi di Muhammad lum ñaareel mu bind ci tur wi di Rasul lum ñetteel gi mu bind ci
bii nga xamee ne moo di allahu di ismu saat ci jëmi suñu borom ji tabaaraka wa taala demee ci ku mel ni imaamu Saafi dana dagan ci waay sol jaaru xaalis ci baaraamam bi gën a ndaw ci ndey jooram ne dagan na ci góor mu sol ko nim dagane itam ci xom ndey jooram ci baaraamam bi gën a ndaw neexa itam mu def ko ci baaraamam bi gën a ndaw ci loxob càmmoyam nit ku mu ci ñoom ñaar rek wér na jëf la joo xamee ne jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon lu wér mu naw yi moom it loolu la gëm dagan na ci góor sol jaaru xaalis xom ndey jooram muy baaraamam bi gën a ndaw bu ko neex itam ba tey def ko ci loxob càmmoyam te ñooñu ñëpp dañuy tegloo ci hadis yonent bi gis nañ mu def ñaari ko ci baaraam bi gën a ndaw ci loxoom ndey jooram ak càmmoyam bépp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ci sol jaaru xoolee Maalik yu mi nga xam ne moom la ñuy Sëriñ Tuubaa tegtal daan na wax ngeen gisee loo xamee ne wuuteeg Maalik dile yiiram ci masaahibam ngeen gis ma def ko na ngeen xam ne loolu sama jagle la na ngeen topp Maalik bàyyi ma Maalik dana yejuusu li sakkari lubsu xaatimal fidati in kaana wasnu dirhamayni ayayni aw aqla nag fa in saada an dirhamayni xaraamun teg nee na ci góor mu sol xaalis su fekkee nag bu ko màndixee ñaari dërëm la wala lu ko gën a néew ci sariya bu ëppee ñaari dërëm rek xaraam na ca moom lu mën a doon rek teg nee na bu ëppee ñaari dërëm rek xaraam na bugg na mën a néew sax mu gën a baax nag na tollu ni ñaari dërëm dong waaye ñetti dërëm ak ñeenti dërëm kooku xaraam na ci góor mu di ko sol daal mu gën a néew wala mu toll ni ñaari dërëm dong moom loolu d'accord moom Maalik nag Maalik moom lim d'accord mooy takk jaaru xaalis kooku aayut dara nekkut ci ki koy def na bàyyi xel ci sart rek xasdul iqtidaa bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala yajuusu lubsu ajaban Maalik nee na jaaru de bu bay ko ci xaalis nee na loolu dara nekkut ca pu nañ ko ci sart ki koy def jublooro yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag ne la ñuy bañ mu koy sol di ci jublu ndamu ak tiituru wala yéemu ñu nee na daggunut ci lislaam waaye nag su fekki koy def ci sarta dafa ci jublooro yonent bi na yonent bi daan na ko def rek kooku moom dara nekkul ci waaye leen la ñuy bañ nga tax ko di puukariwu ndax Maalik moom dafa jàpp ne lépp taar rek jigéen ko tax a jóg waaye nekku góor tax nag asaabam muy ngiiram te góor jaaru lañ ko may te bu romb ñaari dërëm wala na ko gën a néew li anna asla fii siinati annaha li nisaa yi nee na laali rijaali daal jigéen lañ ko xamee waaye nekkut góor te góor su fekkoon ne day def jaaru boo xam ne day ëpp ñaari dërëm bu gën koo féete kaw dañuy jublu rek manqué taar ba tax muy sol xeeti jaar yooyu fekkoon loolu Maalik nee na daganut ci benn góor mu di ko def kon daal loolu fuqahaa yi yëpp dëppoo nañ ci xaalis nga takku ko moo xam sa loxo càmmoñ bi wala bu ndeyjoor bi jublu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag bu ci jublu ndamu ak puukariw tiitaru nag nga takk ko ci baaraam bu ñëw xinsiir baaraam bi gën a ndaw moo xam sa baaraamuk càmmooy la wala sa baaraamuk ndeyjoor yépp daal fuqahaa yi moom dëppoo nañ ca waaye nag Maalik naal moom nee na jaaru daal waturoom bu ñaari dërëm wala sax na gën a néew ba koy def itam na jublu takk gi mu koy takk jublooroo yonent sallallahu alayhi wasallam waaye buñ ci jublu mukk lu ñuy tuddee ak puukarewu ak loolu moom bittifaaqil masaahibil fiqhiyatil arbaati ñoom ñépp dëppoo nañ ca ak mën nañu jàll ndax hadis yu bari dañ ci root lool jaaru boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan sol te mu doon jaaru xaalis hadis yu bari dañ ci root waaye mën nañu jàll xama kon yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli sayidnaa ci kaw sunu sang bi wa mulaana tey sunu kilifa maamudim turam di Muhammad alxaatam mooy ki nga xamee ne am na jaaru boo xamee ne moom la daan sol ci loxom ndey jooram ci baaraamam bi gën a ndaw bu daan na ko def itam ci càmmooyam bu la neexee yow kum ki may dégg dagan na nga def ko ci loxom ndey joor ak bu càmmooy yépp waaye nag boo koy sol na nga ko def ngir jublu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko def ngir tiitaru wala ngir yokku taara
ndax taar moom xëyti caar yu ëpp yépp kooku taamuñ ko ci góor liñ ko taamu rek moo di ci jigéen kon yonent bi Muhammad alxaatam mooy ki nga xam ne daan na sol ab jaaru ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraamu ndeyjooram ci baaraam bi gën a tuuti waa laali yàlla nga julli ci waa kër bu soobee ak saabaam yépp maa tasim ne ànd ko sama goo xamee ne yuqirul da nga seddal ma yoonum seen bëti xol ya wuyuti ba da nga teeyal nu fuusum seen nooyi bakkan yépp bil makaarimi ànd koog tiraanga bil makaarimi ànd koog tedd nga wajal yàlla nag ma defee di jaay ci darja yonent bi habiban ma doon soppeem ma doon ab soppe moo doo doon ku ñuy soppu maa moo doon ku ñuy wóolu xendaka fa yow wendoo ak fu yonent bi wendal moomin ak fu mboolem woy gëm ñu góor ñi wal moominaati ak woy gëm ñu jigéen ataala uqaasuma ba duma xuloonte kenn bëgg a julli ci yonent boobu di xaatim ci waa kër mag saaba bi naan ko sëmal koo xamee ne seen bëti xol yi ñoom ñëpp dana ci sedd wannooy bakkan yi dana ci teeyee saxaaba yi lay wax ñaanal fii gannaaw ba yàlla jullee ci waa këram julli ci saxaaba yi ak sëmal goo xamee ne saxaaba yi seen bëti xol yi dana sedd guy waaye seen nooy bakkan yi ba tey dana teey waaye su borom dana ànd koog defal lu ñuy wax teral fu mu toll di leen teral dégg nga ci ay tirangam waaye mu ne yow yàlla nag ma defee ci darja yonent bi ma doon ab soppe doon ku ñu sopp doon ku ñu wóolu fa yow ak fu yonent bi nga xam ne boo demee fa yàlla sëriñ habib la fa mawdoo dan la maamoon la fa boo demee fu yonent bi sëriñ bi habiban la fa mawdoo dan la fi maamoonan la ci ni mu doonee soppe ci yàlla doon ku yàlla sopp fa yàlla doon ku yàlla wóolu fa boppam kooku noonu la ko doonee ci yonent bi yooyu yépp waaye itam naka noonu nag ma def fu woy gëm ñu góor ñeeg ñu jigéen ñëpp ma doon fa habib doon mawdoo dan maamoonan loolu ma defe naa ne ñëpp gis nañ ko woy gëm ñu góor ñeeg ñu jigéen ñëpp la sëñ Muntaxa diw nu wax rek sëñ bi booy xool jigéen ñi gën a bëgg ak gun yi nee na loolu mbir la wayandal moom naati nee na su ko defee xattaala uqaasama ndax ku yàlla may lii doo tal xuloo kenn wala ngay géegantoo kenn wala ngay xeex ak kenn ma yow sun borom noo ngi lay ñaan sëlli yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi naa tey sunu kilifa muhammadim turam de muhammad sini mooy mànge siinu li maali laay ñeel moomeelu yàlla ay day tekke alali yàlla waaye lépp rek yàllaa ko moom li maali laay ñeel alali yàlla mooy moomeelu yàlla rek mooy ma seen bam ko dinc mooy yonent bi wasal na nga sëlman ali ci ma waala ali ak ñoña wasama bi saabaam yépp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi furaata mooy mbégteeg kulli xaasiyan bépp koo xamee ne aji toroxlul yàlla la kulli xaasiyan bépp aji ragal yàlla awaa ku di ab binni waa koon du jooy ay bàkkaaram di tubbi dellu ci borom yàlla na ngay julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam mat sallallahu alayhi wasallam bokk na turam ya daan nañ ko wax alqasinu limaalillahi ci imaamu Nawawi yu nee na sinu daal yàlla jox yonent bi na ko séddalal mu koy séddale na ko yàlla bëggee ci mbir yi lépp rek ci coob rek yàlla la koy defee maxnaawu xaasin daal maa indi mooy sama maa umirta bi dégg nga bi qismati ala hasbi maa umirta bihi wal umuri kullaha bi masilaay xam nga waxoon na ne dégg la mooy joxe waaye may sidre wa an wal muuti waaye nag wa anal qaasim ca dëgg-dëgg mooy aj ji waaye nag la muy joxe kooku mën koy séddale moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne anal muti haqiqatan huwa allahu taala dëgg-dëgg daal mooy yàlla muy aji kawe ji ana mutiyan an nag doona ma kuy joxe dëgg-dëgg waaye nama ana aqsimu ma umirtu bi qismati rek bi ma umirtu bihi fal umuri kullaha bi masiyatillahi taala wa taqdiri nee na waaye nag maay séddale digal ma séddale ko rek kem lim ma digal rek séddale waaye mbi daal lépp ñi ngi ci coob rek yàlla ak natleem aku kat nag moom sun borom tabaraka wa taala nag mu ne bi isnihi maa lahu baynakum kon nag fa man qasama lahu sallallahu alayhi wa sallam bi qadrillahi taala kon cër bu nit mën a yor cër na rek cër boobee yonent beelu ko sédd moo tax nag mu ne koo xamee ne nag sallallahu alayhi wa sallam sédd na ko lu bari
kooku ci nug yàlla la ko séddee man qasamaloo qalilan kooku falaa yasaadu li ahadin fi rizqi ko séddu na ko loo xam ne lu néew la dul kenn ci wërsëgam kama laa yasdaadu fi ajalihi comme mi ne digam bu mu war a faatu bu jotee day faatu du dolleeku nu la mel tabaarakallahu kon daal loolu lu muy firi nit ki daal lañ ko sédd rek kenn mënu koo dollil ni nga xam ne daal diir bu nga war a faatu bu jotee nga faatu kenn mënu koo yokk an qasamaloo qalilan falaa yasdaadu li ahadin fi rizqi ci kenn mënu koo dolli ni nga ne diir bi nga war a faatu bu jotee kenn mënu koo dolli kama laa yasdaadu fi ajali ku nekk war na ko bàyyi xel kon wasba qawli li saalika xatti qulubi naasi li mufaadalatihi baxda naasi bil attaa'i suma ara nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu la tasaalu taa'ifun min al muslimina saabitan ala diinihi mustamsikatan bihi wa qaa'imatan bihi ila qiyaami saa'ati du dañ mukk ab kuréel gu bokk ci jullit ñi di sax ci diini ji mooy ci di ci taxaw ba kere bis pénc di taxaw nee na loolu moom du dañ mukk di am lan mooy firi mi wax jooju yonent bi wax ne mukk ab kuréel bu bokk ci jullit ñi di sax di jàppandu ci diini ji ba kere bis pénc di taxaw gi mooy inna sabaatu ala diini yaati bi tammasukiim bi wal qitaali fi sabiili nusratil haqqi wa ixlaa'i kalimatillahi asa wa jal xataa yaatiyahumu amrullahi te wahiya riihu taybatu takuunu qabla qiyaami saa'ati taqbilu arwaaxal muminina ñi ne sax ci diine ji mooy daat di xeex ci yoonu yàlla di dimbale dëgg ngir yëkkati kalimatullahi al ulya di yàlla di la ngir ñi di ko yëkkati ba mbiram yàlla dikkal leen ñi ne mbiram yàlla yi mooy lan mooy ngelaw lu teey balaa bis pénc ci taxaw dana ñëw su ko defee nag moo fiy jëlee ruuxu jullit ñëpp kon fi de ci leen riwaayaat yu bëri te waxaasa mi maa yudulu ala anna al xaqi laa yanqatoo fi umatul islam la muy tegtale na mooy dëgg daal du dog mukk ci xeetu lislaam di ci nekk ndax dañ ko nante kon tawaarasoo jiilaan bax da jiilin maas gu ñoroog nekk ci mbaax bu fi baye ko beneen maas dellu ñëwaat maas gu fi nekk fi ba yàlla di jëlee leen fii ñi dem barsàq beneen maas dellu ñëwaat rek lu mel ni ba wax ne fadlul ilmi wa fadlu taalumi ndax wa anal ilma sar'iya asraful ulumi itlaqan li alaqati billahi azza wa jalla wa fii anal fiqa fii diini min alamati xayrati al muslim wa fii anal islam la yusulu wa in kasra a'da'u wa fii allamun min axlaami nubuwwati sallallahu alayhi wa sallam nag yonent bi nee ne na ngeen xam ne may séddale néew dooleel wërsëgam ko ne nit ki wërsëgam kenn mënu koo dolli li koy daal kenn mënu koo dolli kon ku ma sédd ba tey lu néew rek kenn mënu laa dooleel waaye lu bëri itam kenn mënu laa wàññil sa wërsëg wu ne lekku di gën di yokk xaasinu li maalillaahi gii sëñ bi indi boobu rek indiya umirtu bi qismati ala hasibi ma umirtu bihi wal umuri kula bi masiatillah xëy waaye may séddale limta ma séddalee ko nag dañ maa diggal rek ma séddale su ko ma yàlla sante may séddale rek nekku ne damay xool nu ma neex séddale xool ku ma neex ëffal ko déedéet li ma yàllantee rek noonu lay waaye mbir yëpp ñu ci loxo yàlla loolu moo ko wal umuri kula bi masiatillah kon séddale jox kenn ko am lu bëri mu am lu tuuti faaw déggante am ca wala boo moytuwul sax ñëw attaqué la nii la ma diggalee may séddalee waaye ci des kii moo ëppale diw kii moo ërsëg kii moo ëpp kër kii moo ëpp nangam loolu yëpp coob rek yàlla ne nax nu xasab naa baynum waaye daal dëgg màngi seenu yàlla boo koy laajte mooy kan moo yonente ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam su ko defee mooy séddale waaye nag na ko yàlla sante rek noonu lay séddale waaye nag lépp ci coob rek suñu borom tabaaraka wa taala la ca des lépp xeeti ëppalante bi yëpp coob rek yàlla moo xam lu tax kon nag yaa defal tawfiq ci saay ak ci baatin kon borom noo ngi lay ñaan dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa borom di Muhammad sallallahu alayhi wasallam
xaasini mooy mànga seenuk ay ñeel moomeelug yàlla malal jey tukkee ci yàlla wërsëg way tukkee ci yàlla mu ko séddale ci diggante nit ñi ci xam naa baynu ma'isatum fi layaati dunya seen caabi ji ko dénki mooy yonent bi mooy séddale waaye séddale bi yàllaa ko wax na ko joxal kii lii lu toll nii joxal lii lu tuuti joxal kii lu bëri kon màngas bi daal moo yor caabi ji mooy séddale mooy def lépp waaye nag da waxal nu ñuy séddale kooku yàlla moo ko waxal kon yonent alxaasini mooy bëkkaneegu alxaas mooy màngasiinu li maali la ñeel àll yàlla maanaam daal màngasin bi ci boppam bëkkaneeg bi kii séddale yàlla digal ko na ko del séddale mooy yonent bi wasallim yàlla na nga salman ali ci moom waala ali ak ñoña wason bi ak saabam yépp wàccaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam furaatan ma doon mbégte kulli xaaseen bépp aji ragal yàlla awaa ku di binni waa kon du jooy ay bàkkaaram di tuub dellu ci borom ci yonent boobu nga xam ne bëkkaneeg bi yore màngasiinu yàlla di séddale yàllaa ko digal yàlla mooy waaye muy séddale su ko defee na gannaaw bëggu jullee ci moom sëlmal ci ñoom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma def dara jaam man borom Tuubaa képp ku ragal yàlla ma doon sa mbégte képp kuy binni di jooy bàkkaaram di tuub di dellu ci yàlla tuub gu sell kooku saa soo ma gisee rek wala nga gis lu bokk ci man dëgg may bégee ci biir ak ci biti sun borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mooy sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alxaasix mooy aji ragal yàlla ja wasalim yàlla mën ali ci ma waala ali ak ñoña wason bi ak sabaam yépp waccaal yàlla na defee fu aadi sama xol bi jaay ci darda yonent bi wiha alxelmi muy ndabul xam-xam annaafee xam-xam buy aji jëriñe nag laaw noo ngi lay ñaan yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sarkallahu waaye mooy sunu kilifa waaye turam muhammad bokkul ya dañ koy wax muhammad xaasien loolu lañ ca namu mooy al xuson mooy kas xuson buñ ko waxee son ci luqot yi ci luqo mooy attaqon attasalulu mooy ko xam ne foo fekk mi ngi toroxlu ngir ragal yàlla xool baa ngi waxtu mu ngi womutu jëm ci yàlla di weet ci guddi yi ak ci bëccëg yi am nañu xuson buñ ko waxee daal dafa sànni ay bëtam yàlla arihi mooy koo xam ne dafa sànni ay bëtam yàlla waaye ci suufiyanki yi moom buñ ko waxee mooy xiyaadu lil xaqi mu léppam womutu ko womutu coobariwu jëm ci ak dëgg sax ca mooy xiyaamul qalbi bayna yaday rabbi bihim maj moo ñu ne day teewlu xolam ci kanam boromam xolam yàlla rek la ciy teewlu du ci teewlu leneen san wax na ne mu yow mooy alxawfu daa'imu almulaasimu lil qalbi ragal yàlla gu sax dàkk ci sa xol boo xam ne day tëqoog sa xol du tàggoog moom na ne tasalulul xulóobu li alaamil xuyóobi xol yi daal ñi ngi jëm ci yàlla muy xamaaku ñi nëbb yi xam gi ngay xam ne yàlla dafa nëbb gisoo ko moo tax nga jël sa xol yépp toroxlu ko jël sa xol toroxlu ko Tirmisi li wax ci toroxlu dane action man xamudat niiraanu saxwati yi kii koo xam ne safaraw bànneexam géem na mooy fay na bànneexam bu doon safara wuy tàkk mooy géem na ba fay wasafaanu sadri maanaam dënn yi bu doon am saxaar su ciy génnee su ko defee nga xam ne sa bànneexam géem na fay na waaye saxaaru dënnam ba tey dal na saxaaratut waaye wa ara nuura taxsibi min qalbi su ko defee nag leer gu mu gimee màggal yàlla te mu nekk ci xolam day jolli ci xolam su ko defee faatal saxwaat yi dégg nga waxay xal boo fa xasaxat jiwaar yaawu mu ne su ko def tax nit ki bànnee xam dal di faatu dee wet xolam di dut su ko defee cëram yépp di toroxul yàlla kon atti nee na toroxlu daal mooy koo xamee ne safara bànnee xam fay na sa xam dënnam dal na waaye leeral gi mi ngi tukkee ci xolam di jolli
leeru magal bi bàyyi ko ci xolam di joole nag mooy waral su ko defee bànnee xam dee wett su ko defee xol bi dund cër yëpp man di pratique di toroxlul yàlla. boo demee ru yu nee na bara toroxlu mooy alqalbu nee na mooy toroxlul yàlla te waxuma xel mi na tawaadoo dafa jege ak woyof lu ñuy wax tawaadoo te suñ borom képp kuy woyoflu ma yëkkati ko képp ko wax ci boppam di toroxlu suufe ci ron jaam ma la sax ci ron yàlla waaye suufeel sa bopp ci ron jaam ñi rek yàlla ne teg na dangaa torox wala dangaa suufe waaye maa laa yëkkatil sama bopp man sa borom tabaaraka wa taala kon yonent bi bu na ci turam ya mooy alxaasiyon mooy koo xam ne foo ko fekk rek mi ngi toroxlul yàlla te loolu muy jur ak ragal yàlla. ma yow sun borom noo ngi lay ñaan sëlli yàlla na nga sax dàkk di julli ci kaw sunu sang Mawlana tey sunu kilifa Muhammad alxaasix mooy aji toroxlul yàlla ja foo ko fekk toroxlul yàlla ci cëram ci léppam. yàlla wax na ne qad aflahal mu'minuun allaziina hum fi salaatim xaashi'uun yonent bi bu daan julli daraan toroxlul yàlla bu daan dox daraan toroxlul yàlla fu mu mën a nekk bu daan nelaw sax daraan toroxlul yàlla wasallam yàlla nga salma ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp wajaal yàlla nga defee fu aadi sama xol bi jaayi ci darjaam wiya alxelmi muy ndabul xam-xam anaafee xam-xam bi aji jëriñe gannaaw boo jutu boobu di sunu sang di kilifa turam di Muhammad mooy aji toroxlu yàlla ja na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nga defee sama xol ci darya yonent bi muy ndabul xam-xam waaye xam-xam buy jëriñe xam-xam daal bu doon am bool bi daal la ca nekk yépp na doon luy jëriñe te mu doon sama xol xam nga bool nga def ci lekk goo xam ne da lay wóor na lii amul njëriñ xol yi itam li def ci loo xam ne amul njëriñ mu ne nag yàlla na nga sama xol ci darja yonent bi muy ndabul xam-xam buy jëriñe nga xam ne su fekkoon xam-xam dañ koy def ci ndab loo xam dafa set wicci te xam-xam bañ cee def dafay jëriñe loolu xolub borom Tuubaa bi la. sun borom noo ngi lay ñaan sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi Mawlana tey sunu kilifa di Muhammad alqiyon mooy aji damm suuf woyof lu ci kanam boromam ak ci kanam mboolem bindeef yi alqayi mooy tekk ku damm mel ni koo ne yëkkatikuur wa dara jaam toll na fa yàlla nu kenn xamul waaye kenn mënu xam kooku mooy alqaade mooy aji damm di toroxlul yàlla ci woyof lu ci ron ay jaamam wasalim yàlla nga salma ali ci moom waala ali ak ñoñ ña wasama bi ak saabaam yépp wasayir nii yàlla ma mujjalee bi jaay ci darjam fi daareen ëdduna ko àllaaxira baarix may aji raw ci bépp fànn ngi julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu Muhammad mooy alqaadiya dañ koy gis léeg-léeg ci ñenn ci nit ñi bu ñuy dox sax qaadiya day nekk ñoom muy toroxlu waxuma li ya boo rek bëri na ci ñoo googu moom lañu am lu ñoo qaadiya ndax képp kuy def tawaadoo di qaadiya di damm di toroxlu xam nga xaddaxa mooy ku damm suufeel te réew na dangaa fee waaye nag dangaa te bopp ba nangoo nekk ci roon nit ñi loolu nag mooy tax su borom yëkkati lépp waaye itam nag nit ki buy réeréelu wane na maa gën ñëpp maa man ñëpp cër fa yàlla da koy ci sansa nit ki buy woyeflu wane na maa gën a torox ñëpp wane na yelloowu dara wane na ñëpp ma gën nekkuwul na ñëpp la gën loolu tekkiwul na ñëpp la gën de waaye yàlla ci boppam moo la yëkkatil bopp kon alqaadiyoon ko dixyatu firee dégg nga ne alquduxo attamaaminu wa tawaaduxo mooy koo xam ne daj ko mokkulu di toroxlu alquduxo qaribun min alqusoyi mooy damm fi suufe nee na dafa jege toroxlu ndax ilaa ana alqusu alil qalbi wa huwa qaribun min atawaaduyen ndax toroxlu day nekk ci xol dafa jege ba tey tawaaduwoon nag sa cër yee koy def xusu ne xol bee koy def waaye tawaaduwoon mooy ko xamee ne cëram yee koy def dem boo mën a dem rek maanaam dañ suufee da ngay nangoo wàcc am na ñoo xamee ne kër guñ dem wala dëkk buñ dem boo leen waxee toog leen ci suuf sax duñ toog boo leen waxee toog leen ci kaw duñ toog ci kaw ci suuf la ñuy toog fu
fuñ mën a dem cër ba leen fu mën a jox rek dañuy wàcce tabaarakallaahu seen bopp toog ci suuf donte sax ñoom ñi toog suuf ñoo ëpp dara ñi toog ci kaw waaye du teroon ñoom ci suuf la ñuy toog tabaarakallaahu attawaadoo cër yee koy def alqaadihos cër yi ñoo koy def waaye xaasiyoo moom kooku ci xol bi lay nekk moo tax ñoom ñaar ñi jege ndax nit ki bu amee xuson ci xolam rek am qaadix ci ay cëram kon nag yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa bi Muhammad alqaad mooy aji damm ay cëram yépp di ko toroxlul foo ko fekk mu ngi ci suuf di toroxlul boromam ci ay cëram yépp wasalum yàlla na nga sëlma ali ci moom waala ali ak ñoñu wuson bi ak saabaam yépp wasayir ni yàlla na nga mujjale bi jaayi ci darjaam fii daarin ëdduna ko àlaaxare baar yëf may aji raw ñépp ci bépp fànn yëpp mu fiiri ci kaw taar yëpp mu fiiri ci kaw xam-xam yëpp mu fiiri ci kaw lépp mu fiiri ci kaw moo tax ma ne yàlla na nga mujjal ci darja yonent bi ëdduna ko àlaaxare ma raw ci bépp fànn borom noo ngi lay ñaan sël di julli ala sayidna ci kaw sunu sang bi wa mawlaana kilifa muhammadin turam di muhammad alxaalis mooy aji sell ji mooy koo xamee ne benn ayib nekkul ca moom tëkkul dara wasalim yàlla na nga sëlmal ci moom waala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp wakka mim yàlla nag matalee sëkk di jaay ci darjaam maa lépp loo xamee ne kaana nekk na min afaali di tukkee ci sama jëf wa aqwaali ak sama wax wa aqaayidi ak sama pas-pas fekk nag naaqis aji manki la ndax lu manki da ngay ñaan yàlla mu mutul la ko dégg nga ndax manki gi nekkul sa coobare waaye xëy na rek ci sa jëf la bay ko wala say wax wala say pas-pas yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk daan nañ ko wax Muhammadinil xaalis alxaalisu nag ko buñ ko waxee ànaq yu mi na dànn si lépp lu ñuy tuddee ay tër-tër yuy nekk ci jëmm ak xol yonent bi sallallahu alayhi wasallam da caa mucc ba set wit moom daal amul benn daas ak mooy xaalis mu ne turam mooy Muhammad mooy aji mucc ci bépp ayib mooy ku sell mucc bépp ayib yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ñëpp bu sama bi ak saabaam yëpp waaye nag lépp loo xam ne dafa bàyyi ko ci sama jëf wala samay wax wala samay pas-pas ñi xool ko gis ne dafa manqué te aaju na mottali rek yàlla mottalil ma ba mat sëkk kon jullil ci yonent moom nga xam ne alxaalis mooy ki aji mucc ci bépp tër-tër dafa seet wicc wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp wa kamil yàlla na nga matalal bi jaay ci darjam maa lépp loo xamee ne kaana nekk na min afaali tukkee ci sama jëf bàyyi ko ci sama jëf wa aqwaali wala samay wax wala aqaid yi wala sama pas-pas naaqis daa ji wàññeeku lépp lu wàññeeku ci man daal yàlla dama bëgg nga matal ko sëkk ndax manque gi nekkul sama coobaru ak sama sago waaye xëy na sama sàggan la rek ma def ko sama jëf wala samay wax wala sama pas-pas waaye yow mi gis lépp daal na ma ko matal ba dara du ci manque ci saayir ak ci baati sun borom noo ngi lay dellu di ñaanati sàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa ni mooy Muhammad yaa yi mooy aji xutba anbiya yi mooy kiy waxanteeg ñoom mooy kuy def discours ya yowmal qiyam buñ péncam yàlla kooku xatibil anbiya yi mooy aji xutba anbiya ya yonent yépp moo leen di xutba lu ñuy bëri wasalim yàlla nga ali ci moom waala ali aña wa saxbi ak saxaam ya al bararat ñi di way baax alkiram ñi di way tedd al atqiyaay ñi di way ragal yàlla wowul yàlla na nga fi jaay ci darja yonent bi al asimi darajaam ji daa ji màgg yàlla na nga doxe jàmm bay nii sama diggante wa baynal mufsidaat ak diggante képp koo xamee yàqkat la diggante lépp lu xamee ne yàq rek ko tax a jóg moo tax ne na nga doxe diggante ci barke bi yonent bu màgg bi bay nii sama diggante wa baynal mufsidaat ak diggante way yàq ñëpp wala axtiyaay ak wukke xëy di ñëpp lay ñaan yàlla na ko julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa Muhammad turam ya mooy xatibil anbiya yi day junj rek hadisu safaatu boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon te mu doon hadis bu siw alba ak keneen ku mel ni moom nee na yonent isa kaana qiyaamati kuntu imaamu nabiyina wa xatibahum saahiba safaatim xayra faqrin bu yowmal xëy bis pénc ba maay doon njiit yëpp maay kilifa
ndax ñoom ñëpp nam gën a fasaa maanaa waqat yi mooy ki leen di jiite rek waaye mooy te nee na lii wax naa ko te waxuma ko ngir wariwu kon xadis boobu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax wa saa bu tuddaan rek xatibul anbiyaa yi bu dee ci ko daan askanale mooy yonent yàlla Suaybu yonent xadis yi nettali nañ ne yonent yi tuddee Suaybu rek da ko daan tuddee xatibul anbiyaa moo tax xatibul anbiyaa li hikmati wa fasaatu moo tax xam ne dafa bokk ci yonent yi nga xam ne arab lañ moo fasaa gi Suaybu fasaa woon fas ma lool moo tax ku tudd turam rek moom turam wi la mooy xatibul anbiyaa yi mooy aji xutba anbiyaa yi ngir fasaa gi moom ak hikma gi nekk ci moom ndax boo jikki yaayam ñëpp ku mel ni bintu Luut la doomi Luut la naka noonu itam min suraalati Ibra mu ngi boo ko toppee mi ngi bàyyi ko ci càllalu Ibra na ko bu ku yàlla moyoon fasaa la lool ci nitam ña mooy nit ña ko yàlla yónni woon commerçant lañu woon ñu doonoon ñu bot daan mës-mësa mooy duñ peese mukk mu ñoo njëkk a commerçant nitam ña yàlla yónni ko ci ñoom te booy xool métier moom moo gën a compliqué métier moom moo gën a ri dansé muy métier commerçant ndax bëri ak gott yi xeet yi ci nekk yépp moo tax métier mu ci képp kuy xam ne yaa ngi ci métier moo xam ne wàllu peese la ya nga xam ne métier mu daas yor nga ko ndax lépp loo peese fii moo xam mu manqué ak lu mën a doon rek yoomal xiyaam dañ ko peese waat te danga ko layu sa kanam sa borom bi fépp foo xamee ne tuddaat na Suaybu rek moom kat mooy xatibul anbiyaa waaye xatibul ay kanca nam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam imaamu ala wàccahu nee na yonent salam mooy xatibul anbiyaa yi max naa yowmal qiyaama leen di jiite mooy ki nga xamee la yàlla di njëkk digal mu wax mooy ki nga xam ne la njëkk digal mu ràmm kooku mooy xatibul anbiyaa boo demee lu mel ni Qur'an di wax ne yawma yaqu ruuhu wal malaa'ikatu fan laa yatakalamuuna ilaa man asina lir rahmaan wa qaala sawaaba suñ borom day wax ne bis penc jibril dana taxaw malaayka yi taxaw ñépp sàppi foofu kenn du fa wax mooy kenn da mën a wax ñépp dañ naan tekki laa yatakalamu mooy laa yaswoona mooy kenn du fa ramm rek mooy bu jibril muy róoxu malaayka yépp sàppi su ko defee tabaarakahu nit ñëpp sàppe li yàlla bind yépp sàppe foofu kenn du fa ràmm lurut ku yàlla digal mu ràmm am nañu firee borom xam-xam yi ne ràmm gi laa yatakalamuuna këm ci jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku kon dafa bokk ci turamay xatibul anbiyaa yi ndax laa yatakalamuuna lay soon la te kay wax lan lay wax mooy xaqan wa sadaadan képp kuy wax yowmal qiyaam yàlla digal la ngay ràmm kooku njub rek ngay wax waaye doo tala wax lu dul njub kon bis boobu nga xam moom la yàlla wax na rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa rahmaanu laa yamlikuuna minhu xitaaban mooy amul kenn koo xam ne dana fa sañee néeg jékk ba yàgg rek may leen ma wax nangam te laajuñ la ko wala joxuñ la ci ndigal déedéet amut ni ngay gis ci na léeg-léeg nga jékki-jékki rek ne bu ngeen ma mayoon ma gam wala nga jékki-jékki di laajte amul yomal xiyaam de kooku mooy laa yamlikuuna minhu xitaaban moom daal faaw dañ lay digal rek nga wax nga doog a mën a wax kooku nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ci yàlla namm te kuy wax itam dëgg rek lay wax ndax saalika yawmul haqqi fa man saa ittaxaza ilaa rabbihi ma'aaban kon nag bis la boo xam ne bis bu jara wutal sëri ci la muy wut yóbbal ndax bis la boo xamee ne kenn du fa wax lu ku yàlla digal alayhi salaam mooy xatibul anbiyaa yi waaye daan na yonent yàlla Suaybu alayhi salaam ngir fasaa gi nekkoon ci moom moo tax xar ko yonent bi nee na isaa sukura Suaybu qaala saalika xatibul anbiyaa yowmal qiyaam saa bu tuddaan yonent Suaybu rek danaan yowmal qiyaam mooy xutba anbiyaa yi waaye jàppal na rek melokaano la ci melokaanu yonent yi mooy day wane garaatam ak dara jaam fa boromam jukko yàlla jox joo xamee ne kenn du ko werante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati ko teg ko ci kaw mboolem yonent yi moo tax si nee na
ali inna muhammadu rasulullahi daal man huwa xatibul anbiya yowmal qiyaam mooy ki nga xam bu yowmal qiyaamee moom la yàlla di digal mu ràmmu leen mooy kiy waxanteeg ñoom ki leen di xutba xam nga arab yi booy ñi waxee baat bi noonu muy xutba ndax arab yi lépp lu mosaana jaaxal waxuma xutba ci jàkk rek dañuy dajee benn ko defee nag ñu xutba ko seen biir lépp luñ laan santaane ñi di ko tere rek dañ koy xutba moo tax tabaarakallahu de baat bi xutba mooy wax joo xam ne ju fasaala buñ dajee wax ko ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dana ci gis sa bopp kon minu xitaaban googu alquran di wax ak laa yetta kenn du fa rammu te kenn du fa wax ku ma digal man yàlla ka muy njëkk a digal nag mu xutba mu wax mooy yonent bi loolu lañ namoo ci xatibul anbiya yi buñ ne xatibul anbiya mooy muqaddamuhum wa saahibul kalaam mooy ki leen fay jiital xiyaam bu ñëpp dekkee waaye mooy borom wax moom yàlla da njëkk a digal mu wax kon kooku mooy xutba ndax xutba buñ ko waxee rek wahiyal kalaamul mansuuru al musajjao kooku mustaqatun minal xutba ndax wax wa lisaanu ndax li annal arabi isaa daxamuhum amrun ijtamaho lahu waxatabat alsinatum fii maanaam xutba buñ ko mooy wax jox ne dañ koo wisar binduñ ko dañ ko wax ci làmmiñu yaaram wax lu fasaha la te ñi ca nekk ñëpp danañ dégg wax ja moo tax ci làmmiñu arab dañ koy wax moo tax arab yi bu leen dara jommalaan dañuy dajee ñu xutba ko ci seen làmmiñ yi wala lépp luñ daan digle wala ñu daan ko tere dañ ko daan xutba ak lu mën a doon rek ngir xutba dafa làmmoo bépp fànn wax yi listimaaliya ala funoonil kalam xutba moom ci làngu dafa làmboo mboolem xeeti fànn wax boo mën a jël rek xutba da koo làmboo noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkki di julli ci yonent sang bi di sunu kilifa turam di muhammadil anbiya i mooy aji xutba anbiya uya di max naa yowmal qiyaama mooy ki leen di jiite mooy njëkk a wax wasalum yàlla na nga sabal ci moom waala ali ak ñoño bi ak saabaam ya albararati ñedi woy baax tagg na leen alkiraami ñedi woy te taggaat na leen al atqiyaay ñedi woy ragal yàlla taggaat na leen wuul yàlla na nga doxee bi jaay ci dara jaam ji moo yónent bi alaasimi dara jaam ji daa ci màgg bay nii sama diggante wa baynal mufsidaat ak diggante way yàq ñépp wal asqiya ak way texee di yàlla boo jullee ci yónent bi daal nga xam ne mooy xatibil anbiya yi yowmal qiyaam mooy njëkk a wax mooy njëkk a ràmmu yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne ñu baax lañ ñu tedd lañ ñu ragal yàlla lañ waaye yàlla na nga dox sama diggante ak diggante way yàq ñëpp ak diggante way texee di ñëpp ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ni nga xam ne mooy aji màgg ji sun borom noo ngi lay ñaan di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi kilifa muhammadin turam di muhammad wala xatiibil ummi mooy aji waxanteeg xeet yi fi jiitoon yépp te xeetam moo ci mujj ñépp dana seede luñ defoon yépp te fekkwul seen jamono su ko defee ñoom ñu ko du yuuxu ne yàlla kii num ñu man xamee te fekkwul sunu jamono yàlla na ko ma wàcc téere boo xamee ne bàyyiwul dara lépp wax na ko kon kooku xatiibil ummi mooy aji waxanteeg xeet ya mooy aji waxanteeg dem moo di leen xutba wasallim yàlla na nga salman ali ci moom waala ali ak ñoñña usoom bi ak saabam yépp waxtu ni yàlla na ma fegale jaay ci darjaam fii daare ni adduna ka laaxira minal balaaya ci luy balaa wa niqam ak mbugal yàlla na nga julli ci di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad da caa bokk mooy xatiibil umami booy barab yuy tegtelu loolu lu mel ni soo na ca ñaari yoon sunu borom na ko wa yawman kulli umma sahidan suma laa yoxsanu li la siina kafaro wala hum yustahtabuuna bi bis ba yàlla di dégg bépp xeet su yónnente yónni woon ca ñoom dana seede gëm ca xeet wa waaye aji weddi ca xeet wa bu ne ca xeet woowu bu seedee lool ba nëpp ñëpp foofu duñ nangu seen mujj rek dellu ca safara kon daal asu min kulli ummat suma laa yoxsanu li la sina kafaru wala hum yustahtabuun bu yow daal bépp xeet
aadama ñiñ ko yónni woon ibrahima noo ba ci isa kenn ku ci dal saw xeet ne ay ne ci xeet wi kii gëmoon na waaye kii daf ma weddi su ko defee nag deesul nangu si luñ fa mën a wax dootuñ dellu soir ci na di jëf lu baax seen kër daal seen faj mooy kër ak mbugal ko ba tey mu wa yawma nab'asu fii kulli ummatin shahidan alayhim min wa ji'na bika shahidan ala haa'ulaa'i nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushraa lil muslimiin xoolal garaat bi yàlla may ko ñee nag moom benn garaat rek lañ leen may ñañ la yónni woon ba man ngaa seede ki la gëm man ngaa seede ki la weddi ki la gëm ci mbaaxul yàlla man ngeen di dem aljana ki la weddi ci màndug yàlla mën naa dem safara waaye xoolul yónent bi suñ borom na ko fàtt yow yónent bi bis bay yàlla di dekk fépp xeet su ko defee may na la nga seede leen ñoom ñi nga seede loon moo xam ñi ci weddi yëpp bu yomal xiyaamee ca xeet yi yëpp yónent bi dana leen seede su ko defee seede saw xeet yi nga xam ne ci ñoom lañ la yónni woon xoolal boobu dara ja su ko defee nag xeet yi yu jooy ay waay kii naka la ñu loo xam ne bokkuñu woon benn suñ borom na ko war na salikal kitaaba tibyaana maa wàccoon ci moom téere boo xam ne tibyaan la li kulli shay lépp loo mën a gis rek ca la wëy ak ca la teew ak ci lu ñëw leeral na ko wa hudan wa rahmatan wa bushraa lil muslimiin waaye téere boobu njub la yërmande mbégte la ci ñi nga xam ne dañ koo womatul ci ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla kon gis nga yéen may ko yónente yee kon yónente bi yàlla dafa ñoo ko yaatal ko yónente yee nag maam dañuy nekk ci buntu xatal kii nag moom buntu bi am yàlla da koy tijji ndax bu yomal xiyaam fii yàlla na ko bu ñëpp dekkee xeet yi jiitoon yëpp da nga leen seede lañ doon def ci jëf yëpp moo xam ñu baax ak ñu bon su ko defee nag gaa yi doog a ñëw seede leen muy ñu ñu yónnoon ci yow ñee nag moom ñun yónnoon ci ñoom rek lañ mën a seede ñee yónnante yee mënuñuy seedeel xeetu yónnent bi ndax ñun ci seen gannaaw la moom nag yàlla may ko bu ñëw seen gannaaw man leen di seedeel ñoom ñu fi jiitu kon loolu ak dëgg mooy loolu ba tey lu mel ci ngay jàngaat ci tul baqara boronew kasaalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaas wa yakuna alaykum shahida gis nga ko sun borom yam bu ñëpp su shuhadaa ala nnaas nee na ko yow daa li rasulillahi yónent yee seede ne annahum balaqoo ma amaruhum laahu bi tabliqi ñoom ñëpp jotal yàlla sant ngir ñu jotal ko dégg nga seen xeet yëpp na la leen yàlla yonoon ci seen xeet daal ñoom ñëpp danañ seede na jotal nañ su ko defee wali muhammadun sallallahu alayhi wa sallam kasaalika shahidan alaykum yónent bi kat moom it deseel na yow yàlla ñoom kat jotal nañ gis nga ñoom kon ñoom nga xam ne mooy wax ci boppam ne yàlla ñoom jotal nañ dégg nga may na ko de yàlla may mooy yónent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku may xatti bu dee yónent ñu yàlla yónni woon ca mbindeef yi te jiitu woon fii ñooñu nañ yàlla dogo nangu ne jotal nañ donte yàlla moo gën a xam lépp kon allahumma yi lay ñaan sël yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidi nga mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad xatibil umami mooy aji waxante xeet ya su ko defee ñoom ñëpp ñu ne yàlla kii nan la mën a waxee liñ nekkoon ci àdduna yàlla na ko ma wàcc woon téere boo xam ne bàyyiwul dara lépp wax na ko woy njëkk ña woy teeñ woy ñëw yëpp loolu moo tax nag mu xam seeni mbir loolu jaaxal na leen de te yónente yee nag lu ñuy bëri xam-xam ñu nekk ay yónentu mënuñ ñee seddal ñu xeetu yónente yi parce que ñun ci seen gannaaw lañ ñëw wasalim yàlla nga sëlma alayhi wa ala ali ak ñoo ñëw son bi ak saabaam yëpp waxte ni yàlla na ma fekkalee bi jeex daal jaay yónente bi fi daari ënduk àlaaxira minal balaaya ci lépp luy laa woni xam ak mbugal yàlla gannaaw boo jëlee ci nga xam ne mooy xatibil umam yàlla nga sëlmal ci moom julli ci kër mag saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nag ma fegalee ci daal yonent bi aduna ak alaxira lépp luy balaa minal balaaya lépp luy balaa te nekk ci no di wëndeelu rek wëndi xam ak mbugal te nekk ci nag alaxira rek lépp taru mbugal ak balaa ak lépp yàlla nag musul yàlla nga mu ci musul ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aduna ak alaxira yàlla nañ ci yàlla musul
allahuma yowam ba tey noo ngi lay dellu ñaanati salli yàlla julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammad xatiib bi mooy aji xutba délégation yi ñëw yàlla benn par benn xatiibil waa aji xutba délégation ya alallaay ca yàlla wasallim yàlla nga ci moom waala ali ak ñu wasama bi asaabam yëpp waccal ni yàlla nag ma dajaay ci darjaam muntafiyan mooy borom Tuubaa mooy aji jëriñu naafiyan tey aji jëriñ li kulli xaafilin ñeel képp kuy aji sàggan wasaayi ak ko xam ne ab caaxankat la mun yow sunu faw ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa dégg nga turam di bokk da ca turam ya mooy xatiibil waafidina moo tax mu firi ko ne alallaahi alwaafid ci waafid boo ko délégation lu mel ne bay ko ci wàllu nguur gi di seet ci sëñ Muntaxa wala ci yeneen pour dégg nga wala ci délégation yi di faral di def délégation di ñëw ci siyaar yi Cheikh Mahmoudul Muntaxa yowmal xiyaam noonu lay amee délégation yi ci yàlla mooy ki leen du moom la yàlla digal muy wax ni nga xamee ni Sëñ Muntaxa tey jii bu toogoon am na kàddu mooy si Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Abdou Khadar mooy kàddu gu yoon yi la délégation bu ñëw sëriñ bi di woo mu xutba leen waxanteeg ñoom kon nag yàlla su fekk mooy kilifa ñëpp ci misaal kim jox mu waxanteeg délégation yooyu mooy yonent bi salwu ko la ñuy wax xatibul waafidiina alallahi ca kanam yàlla kooku mooy kiy wax délégation ya délégation bu mën a doon ñëpp rek mooy waxanteeg ñoom tey ji fi jiitoon délégation bu ne sa patron xam nga tey délégation benn ci adduna fii délégation bi dañ ko yóbbu wala benn ñi ànd ak seen njiit lu mel ni président ànd ab délégation siyaar Cheikh Mahmoudul Muntaxa wala kenn ci turux yi ànd ak seen sën su ko defee ñëw siyaari Cheikh Mahmoudul Muntaxa noonu nga koy toppee noonu la amee ba tey yowmal xiyaam yonent bu ne mooy patron ba délégation bu mu àndat mooy xeet yi ñu ko yónnoon waaye ña ko gëm mooy seen patron dañuy ànd di jëm ci yàlla naka noonu buñ demee itam tabaarakallahu bala ñee waxanteeg yàlla kooku yonent bi la ñuy waxat kon nag kooku mooy xatiibil dina délégation yi jëm ci yàlla ca kanam yàlla kooku mooy kiy waxanteeg ñoom yàlla na nga julli ci moom sëlmal ca moom yàlla na nga julli ci waa këram sëlmal ci ñoom ak saabaam yépp yàlla nag ma defee ci darjaam ma doon ku jëriñu ci adduna ak alaxira waaye képp ku sàggan wala ko xam ne caaxaan rekk lu ñor waaye doo jaamu yàlla te sàggan rekk lu ñor su ko defee moo jëriñaale kooke te loolu yàlla may na ko kon nag yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad xatiibil waa aji xutba délégation ya alallahi ca yàlla alallahi bu ñam yàlla moo tax mi indi max na xarfu jaru ala ca kanam yàlla daal délégation yi fa ñëw yépp mooy waxanteeg ñoom moo leen xutba yàlla du fa digal kenn mu wax ku dut yonent bi wasallim yàlla nga sama ali ci moom waala ali ak ñoo ñëw si ak saabaam yépp wajaal ni yàlla nag ma defee bi ci darja moom yonent boobu muntafiyan may aji jëriñ naafiyan tey aji jëriñ li kulli xaafilin ñeel bépp aji sàggan wasaayi ak koo xam ne ab caaxankat la yàlla nag ma defee ci darjaam laal ma doon ku jëriñu adduna ak alaxira bu nekk ca délégation yooyu waaye nag képp ku sàggan wala koo xam ne ab caaxankat la su ko defee ma di la jëriñ yàlla may na ko mu jëriñu waaye bu noppi nag ku sàggan ak koo xam ne caaxaanalul ñor ñépp dañoo jëriñu ci sëriñ bi xaadaluhu la ma taarloo sëñ Tuubaa daal njëriñ dong la ku ñëw rek jëriñu ci moom